assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk julli di mbokk talibé yi mbokk yi saxo ci vivo suñu chaîne bi di partage tv ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ñaanal jamm diko sakku ci yeen waye tamit di am bekté ak banex ci and bi ngeen di and ak ñun sa suné di top suñu bép programme bo xamné mi ngi bayiko fi ci partage tv ba taxna nak mbokk yi partage tv fas yene na and ak yeen ci wéru sel bi di soxru ramadan ci lepp lu jëm ci seen walu diiné ñu man leen ko dektal ndax fas na ñene dara du leen ci umpu kon mbokk yi daw leen gaaw ngeen abonné bi ci sun chaîne bi di partage tv ngir ngeen di man di jot suñu vidéo yu am solo yi di bayiko fi ci partage tv ak partage tv la scène universelle